dal leen ak jàmm assemblée nationale dindi na immunité parlementaire Moustapha Diop mbooleem yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko xibaar direct news ne Moustapha Diop ci kanamu député yi dani na ñëpp maase voté ngir ñu dindi mbalaanum kiir laayam li ci des mu ni day wàkkiirlu ci yàlla suñu borom ndax kitaabu na ne mbir mi ñu koy tudd laalewu ci jegewu ci waaye dina ko def ngir seetal deram moo tax mu jàpp ne amul dara lu muy ragal ngir ñu yóbbu ko ca kanamu yoon Vox Populi ne tey laa leen di wax na mbir ma demee Tabaski Ngom moom la ñu yóbbu ca kaso ba ndax ne dafa dëbbali njaa lu toll ci juróom-ñaari téeméeri million ci xaalisu CFA Tabaski tudd turu Moustapha Diop ci mbir mi ndax ne jël na ca xaalis ba enquête ba di enquête ba yegsi ci turu Moustapha Diop waaye député bi mu doonoon moo tax ba yoon mënul woon a jote ci moom loolee waral ba attekat ya ca pôle judiciaire financier sàkku ci assemblée nationale ñu dindi mbalaanum kiir laayam Moustapha Diop ne ndaw si da koy sosal te bu garab yi doon fàq suuf si jalaañooy itam du mas a génne preuve ci li muy wax yéenekaay bi ne ministre de la justice juróom-benni délai moom la lim ni mooy xaar Moustapha Diop enquête yéen kaay ne fi mu toll kay yoon moo ca des le soleil national ne assemblée nationale jébbal na yoon Moustapha Diop ci las quotidien Moustapha Diop ne ni ñu dindee mbalaanum kiir laayam yomb na ndax nag as ndaw moo taxaw fële jiiñ ko bor tuumaal ko ne da ko yoreel bor tax ñu simi ko mooy artu ne ëllëg mën nanoo xëy tuumaal beneen député bor te bu boobaa mën naa jur leneen atte bor daal fay réew mi quotidien ne fi mu toll moom Moustapha Diop faawu mu leeral ca kanamu attekat yu pôle judiciaire financier Pape Alé Niang ci tribune yéen kaay di artu directeur général bu RTS ne li muy digal nguur gi fi nekk moo di ñu moytu li daloon nguur yi fi jaaroon dal leen te ñu fexe ci mbiru reddition des comptes mi képp ku nu wax ne yaa jël alalu askan wi ba mu leer ñu fexe nga génne alal joojee teg ko ci taabal ji Pape Alé Niang ne gisul ne jël nit ki yóbbu ko kaso mën naa lijjanti mbir mu ni mel waaye médiation pénale mën naa am journal L'As ne doole ji état am ci justice juge Kandji joxe na ci xalaatam xalaatub Moustapha Ndiek Sarr ci faatuk Mamadou Moustapha Ba moo merloo waa APR Vox Populi ne boole ci loi d'amnistie bi Amadou Ba Pastef ngàbb yóbbu ko assemblée nationale ne nañ ca dindi pàcc loolee gars yi sëgg nañ ci niki démb ba war koo faram-fàcce ñaari fan ci weeru avril APR ne bés boobee dañuy manifester ca buntu assemblée nationale ci tribune ñu yokku ca ne kàddu yi fi ki yore kàddu ko nguur gi yëkkati di Moustapha Ndiek Sarr ci faatuk Mamadou Moustapha Ba doy na sëkk ngir yoon déglu ko journal L'As ne réew mi daal yëngu na ba tax front pour la défense de la démocratie et de la république ñoom tey ji fas yéene nanoo dem ca Touba ngir seeti xalifa général des mourides waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi itam geneen leexoor jib na fi libération yéenekaay moo ko wax ba xëy bindu ko ci xatam journal bi ne ca fédération sénégalaise bu karatéka la xewee président ba ak ñetti complice am ñoom la juge bu troisième cabinet def contrôle judiciaire li ko waral ndekete gaay yi dañ doon génne ay prime yoo xam ne dañuy wax ne ay karatéka lañ koy jox te araam biñ ci defee càmbar ci la ñu xamee ne gaañi koppar googee ci seen poos lañ ko doon dugal ngir rëcc ca kaso ba nag président fédération karaté ak ñett ñën ca tudd danoo teg ci taabal ji fukk ak juróom-ñaari million ci xaalis CFA ak seenub terrain bu nekkee ca Sangalkam libération yéenekaay yokku ca ne trésorier général bën ca tudd bi ko gaay yi di woo jot ki ngay woo jafe ne fi mu toll lañ doon dégg mbirum Lac de Guiers numéro 2 setagul l'observateur ne scandale ci visa lañ ko tuddoon ba taxoon ñu yóbbu ko ca kaso ba gannaaw médiation buñ ci amal ci la génnee journal Futur Média bi ne ab complice am di Abdou Salam Diagne moom ba mbir ma jibee dafa dawoon waaye dafa delsi ci réew mi rek gaañi jàpp ko te nag mbir mi ba fii narta yomb benn yoon ci moom ndax Lac de Guiers numéro 2 fekkaat na ko fàkk plainte pour juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti million ci xaalisu CFA téeméeri million ci xaalisu CFA lan sàcc ci gérant transfert d'argent Vox Populi ne waa ji ab livreur am la yónni woon banque ci ni mu ko tàmmee di defee ndekete ay bandi topp nañ ko livreur bi dafa dugg ci banque bi retiré génn gaañi agressé ko jël ci moom téeméeri million fi mu toll gendarmerie bu Wakaam ubbi na ci ab enquête bi enquête yéen kaay def ca ñaay ba moo ko may mu bind ci xatam ne zone des ñaay ña fay yëngu ci mbayum dër sonn nan daanaka la ñuy bay xaaj ba day yàqu ndax amuñu fuñ ko def la Ousmane Sonko def ca Koumpentoum moo ngi ni fàng ci le soleil national journal bi ne ilimaani jëwriñ ni lancé na fa programme progrès ba noppi di xamle ne lu am solo la ci transformation socio-économique diplomatie réew mi ndax dafa ñàkk ku ko waxal l'observateur ne Yassine Fall mi ministre bi ñu dénk affaires étrangères saa yu waxee loxo dem gémmiñ ba gaañi di ko tiktok muy français di anglais soxna si amu ca fasaaxa pas bu rëy mooy may Pape Thiaw ak i gayndeem ndam tey ji record yéen kaay ne Soudan ak Sénégal bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee dañuy football ca Benghazi ga ca Libye jongante la boo xam ne mi ngi jëm ci éliminatoire coupe du monde 2026 mission commando la boo xam ne ndam rek lañ ca soxla njombe la xew ca Mbuur am na lu ca bees l'observateur ne ñaari xale yu ndaw yu bokk nday ak baay ñoo am lu ñu lekk jaare fa ñàkk seen bakkan yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne autopsie ba la mu wane moo di ne xale ya dañ leen a posone